yaa xayra dayfin ataa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen balu ak te di leen ko baal. Dikkaat ak yéen nag ci jotaay bu am solo bi leen seen télévision Lamp Fall di dégtal bés bu sot ngeen ci ànd ak desk religieux bu Lamp Fall te mooy waxtaanu koor muy doon ay mawduwaat yu am solo yooyu mboolem membre desk religieux bi dinañ ciy dalal ay gan dikk di ko nafar lépp di ay njëriñ yooyu mbokki jullit yi waaye mbokki taalibe yi danañ ci jëriñu. ñu nuyu bu baax a baax Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal sama borom yàggal ko te wéral di ñaanal mboolem njabootu sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim bi yëpp waaye noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi di ko ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. di ziar bu baax sëriñ Khadim Ndiaye Kayar ñuy njiital desk religieux bi waaye sëñ Jili Abdoul Qadir sëñ Assane ak mboole seen ñi ci biir desk bi yëpp. tey mbokk yi xam ngeen ni jataay bi damay ñëw ànd ko ak ki nga xam ne mooy sëriñ Assane Mbaye borom fajaru murit miin ngeen ko bu baax a baax a baax di waxtaanee lu am solo lool dafa aju ci lu ëpp luy dimbali mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci seen masala fiq nga xam ne day aju ci fardu ayn fardu kifaaya di ay waajibaat yooyu da leen di war loolu yëpp nag ñaare mu ciy def ay darsu yu am solo tey moom lañ fas yéenee séqal li nga xam ne mooy jataay bi nag mbokk yi danañ waxtaane ñaari mawdu yoo xam ne nii dafa ñëw ci waxtoom bi ci njëkk mooy zakatul fitri bi ci toftalu day doon ci iidul fitri lenn lu ci nekk dafa am lu ca aju am num la waree am noo ko war a jooxee waaye it am nu mu ca gënee am nuñ ko santaanee moom dana ci dikk ci yaatal sëñ Assane maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi lay nuyu bu baax a baax sëñ ma Samba di ziyaar bu baax mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo ñuy seetaan fii ci Lamp Fall TV di ñaanal Seex Mamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko njabootu Seexul Xaadim yëpp mboolem jullit yëpp ñaan suñu borom li ñu liggéey ci koor gi yëpp ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu te làqal ñu ko foo xam ne yàq eggu fa. Amiin. Barakallah. jërëjëf sëñ Assane mu ngi noonu mu mel ni tey nag dañu war a waxtaane yow yaa doon joxe jataay bi waaye tey moom yow yaay doon ab dayfu nga moom fi mu toll nii gan gi ngay doon fas yéene leeral lu bari waaye sëñ Assane tey day bokk ci mawdu bi ñu bëgg ñu gën cee laabirante mbokk yi te moo di zakatul fitri maa xukmu zakatul fitri maanaam fil islam lan mooy atteb asakay muurum koor ni ñu ko gën a miinee ci ñun ci kàllaamay wolof ci diine lislaam. jërëjëf sëñ ma Samba Moussa Cheikh Moussa maa ngi barakallah ndeysaan muurum koor xam nga lislaam sëñ Moussa dafa am ay waajibaat ay warteef nag mooy loo xam ne ku ko defut ku nekk mën nga cee am ay daan yu metti sa diggante ak sa boroom sakaatul fitri nag muy azakay muurum koor bokk ci warteef yooyu am na ñu koy faral di wax sakaatul abdaan azakay yaram am ñu koy wax itam zakaatul fitri azakay muurum koor muy weeru koor wi muy lu am solo loo xam ne warteef la boo xam ne ci jullit yi warteef la buñ ko waxee mooy fuqaha yi dañu ne képp koo xam ne jàpp nga ne wala dangaa jàpp ne sakaatul fitri bokk ci lu ñu yoonal ci lislaam bu boobaa moom dangaa weddi yàlla yëfar li ngay jàppee. képp koo xam ni jàpp nga ne sakaatul fitri yoonaluñ ko ci lislaam bu boobaa dañuy jàpp ne yow moom kufru nga moom waaye bu fekkee dangaa jàpp ne yoonal nañ ko waaye dangaa jàpp ne du farata maanaam du loo xam ne waajib la bu boobaa duñ la jàppee kufru parce que li tax mooy daa am ñu ne sunna la am ñu ne waajiba la
ko defee nag loolu ñu farataal ko itam ci ñaareelu at ci gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam boo gisee benn ku ñu wax Naafi' jële na ci Ibnu Omar mu ne yonent bi am na benn aaya boo xam ne bi mu wàccee rek maanaam dafa génne asakay muurum koor dal di dem julli ji te mooy xad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa dhalla loolu muy lu am solo loo xam ne xad aflaha texe na dana texe man tazakka koo xam ne joxe na asakay muurum koor wa zakara isma rabbihi mu tudd yàlla ba pare nag dal di julli ji kon loolu day mel ni aaya boobu ñu bare ci saxaaba yi wax nañu ne maanaam asakay muurum koor moo tax mu wàcc ko defee kon asakay muurum koor sëñ Moussa waajib la warteef la ci li nga xam ne maanaam mooy jullit bi jërëjëf sëñ Assane muy lu am solo loo xam ne moom ci tamhid boobu nga xam ne def nga ko waaye sëñ Assane tey maanaam jullit bi nga xam ni da koo sàgganee lan moo ko ci mën a fekk ci li nga xam ne mooy woor shahru ramadanal mubarak ba àgg ci fi nga xam ne mooy war a tëj weer wi ñu gàll loolu ci saw ndodd nga war ko joxe tey maanaam boo ko sàgganee balaa ñu ñëw ci kan moo ko war a génne waaw ku ko sàggane rek muy li ñu la waxoon ci njëkk rek mooy da ngay am ay daan yu metti sa digganteeg sa borom bu fekkee tuuba nga parce que sàggan mooy koo xam ne mën na ko te am na ko ba pare te bañ koo def waaye nag li ñu ciy jàngale foofu rek mooy walam tafut loolu la Misbaax wax def ne faatut du faat maanaam tey bu fekkoon da nga am alal tey asakay muurum koor egsi nga bañ koo génne ba bés bi paase ba ngay faatu asaka bi génnul ci sa loos donte kon dangaa dem ba ñàkk donte kon dangaa dem ba amatoo sax asaka bi wàcceetu ci sa loos kooku bokkul ak ki nga xam ne bi asakay muurum koor egsee amagut loolu dinañ ci ñëw mais ki nga xam ne am na ko pare sàggane ko na bàyyi xel ne même bés bi bu paasee bu demee boo amatul alal sax boo gën a ñàkk wooy ñàkk yi sax asakay muurum koor mu ngi ci loosam ba muy faatu dootuñ ko jéggal parce que li tax mooy bam ko mënee defu ko moo tax ab jullit du sàggan surtout yàlla parce que yàlla sàggane wuñu boo gisee ni ñu bindee gën ñoo rafetal ci xeeti mbindeef yépp teral ñu te teraanga boo xam ne da koo neex rek mu wax ko ba ne tedd ngeen kooku defe naa ne war nañ koo delloo njukkal bañ a sàggane lépp loo xam ne waral na ko sëñ Moussa dëgg la jërëjëf sëñ Assane waaye jërëjëf mbokk yi dégg ngeen te mooy zakatul fitri kon nag lu mat a bàyyi xel la te mooy asakay muurum koor nga xam ni bu weer wi di àgg ci mat ñu war a dem ci li nga xam ne moo di kor yi jullit bi daf ko war a taxawee saytu ko bu baax a baax ba mën koo joxee génn ko waaye sëñ Assane kan moo am ngànt lool amaana asaka muurum koor wàcc na ko ci diine lislaam waaw asakay muurum koor de buñ ne ku mu wàcc ci diine lislaam te fekk na ab jullit nga mooy koo xam ne amoo ko walla boog nga di ab jullit ba pare te yàlla dogtal na nga di ab jaam bu boobaa yow sa jëmmi bopp daf lay dal di wàccal sa bopp waaye nag du wàcc sab sang kon ki ko amul daal moom kooku moom wàcc na ko waaye ki ko amul nag ba pare te amul fu mu ko lebe loolu itam dinañ ci ñëw incha allah. kon des na ko lebal. waaw loolu dinañ ci ñëw incha allah. jërëjëf sëñ Assane mu ngi noonu te mooy asakay muddum koor waaye nag dinañ ñëw ci natt gi mudd mi ak njëg gi maanaam buñ ko doon natt ci nu gën a neex a mën a dégg te mën a xamee ci ñi nga xam ne dañuy topp maanaam nu muy toll. waaw xam naa ne foofu natt bi ki koy natt mooy kan. ki koy natt mooy kan ki koy natt nag Serigne Touba joxe woon na ci bind bu leer boo xam ne moom xam nga moom njàngaleem dafay doon njàngale moo xam ne njàngale mu leer la. ndax def dee asakay murum koor moom warteef la. waaye ci kan mu ne ci as gor su ma sakaatul fitri saahun saa lay doon. saa nag mooy ñeenti maanaam sa loxo bu feesee dell ak ceeb ci ñaari loxo yi boo leen taqale nii
ñu fees layu loxo yi ñu fees dell ak ceeb ci nit ku digg doomu du nit koo xam ne moo gën a tuuti ci nit ñi waaye nekkul nit koo xam ne te moo ëpp ci nit ñi nit ku digg doomu ay ñaari loxoom ba ñeenti yoon loolu mooy saa benn bi mooy mudd ñeenti mooy saa bu ci nekk loolu dañ koy faral léeg-léeg di ba pare ci ñaari kilo ak libre ñaari kilo ak libre daal am na ñoo xam ne sax ñaari kilo la ñu def waaye ñaari kilo ak libre daal moo gën bu ko defee loolu nit ku nekk ñu joxe ko kon saaxun la suñ Tuubaa nee na loolu saa la loolu itam salaam moo ko waxoon sëriñ bi indiwaat ko mu ne xat tujib bu boobaa war na ci kan la war nag xalal xurri kon war na ci as gor bu nee as gor mafhumul muxaalafam mi mooy li nga cay déggee mooy warul ab jaam ci jëmmi boppam waru ko waaye alqaadir muslim jullit gor boo xam ne itam ak as jullit la ab jullit la la nga cay dégg mafhum moomu mooy képp ku dul ab jullit waru la warul ku dul ab jullit ba ca tegu mooy alqaadir koo xam ne attan na alayha boo demee sax ci mis ba def irsa def ne wala bi jus i saax doonte kon sax léegi maanaam mënoo ko mais amoo ko mais dem nga boo am genn wàllu saa sax nga joxe ko ndax yonent bi daf daan wax naan isaa amartukum bi amrin fa'tu bihi mastataxtum bu ma leen digalatee mbir na ngeen ca def seen kémtulaayal kattan kon seen kémtulaayal kattan mooy takkal lu fu ñu kenn lu mu munut waaye nag moom nit ki du daw loo xam ne ay responsabilité la encore kon defal sa effort bi nga war a mën a def lépp boo xam ne fii nga mën a yem sa affaire yëpp bu boobaa la ca des moom bu boobaa dañ la koy jéggal bu ko defee loola faw xaadar bi te ci am maanaam faw nit ki da koy mën da koy mën bu ko defee wa in bi tasalluf li raajil qadaa boo demee ci bul xatu saalik loolu la wax imaamu saawi loolu la wax def ne doonte kon dañ koo leb sax waaye nag leb bi dafa am sart li raajil qadaa maanaam koo xam ne dafa yaakaar ne mën na koo fay kon koo xam ne wër nga ne maanaam heure bi jot na nga am ku la lebal mais jàppoo ne di nga ko mën a fay bu boobaa bu ko def wàcc na la mais koo xam ne heure bi dafa jot mais amoo ko mais wóor na la ne am na ku la mën a lebal te itam am nga yàqin ne moom da nga ko mën a fay bu boobaa itam dañ ne maanaam day ñu doon warteef ci yow loolu te kon dañu sopp nañ ko ci yow waaye ñeneen lañ bu boobaa warteef la ci yow kon bu ko defee loola itam faw ñu bàyyi xel ñi nga xam ne maanaam ñoo koy génne faw nga doon ab jullit daal faw nga doon ki nga xam ne itam ab gor nga faw nga doon itam ki nga xam ne itam da nga koy mën d'accord borom kër gi tey nan la ko war a génnee ci biir këram moom ak soxnaam ak it ba ci ki nga xam ne tey soxna si dafa toll diggante ak yu ni demee foofu am na ay sew-sew yoo xam ni yu mat a leeral la ba ci ki nga xam ni it naam ab jullit la as gor la am na ko waaye nag dafa tukki waaw borom kër gi day ni mu koy génnee moom ba tey mooy rek dafay fexe comme na ko sëñ bi waxee woon rek xankum wa aman quutuhu minkum tulib te noonu la ko yëpp di jàngalee maanaam mooy war na ci yéen waaye war ci ñi nga xam ne seen ak dund ñoom war na leen min muslimin waaye tënk ba nag mooy ci jullit maanaam mooy kon nit ki ni mu la waree noonu la ko war a mën a génneeli sa soxna parce que sa soxna sa dundam de laa war donte kon milliardaire la yow moom egoo sax ci junni weer waaye moom milliardaire la sa junni boobu la ñuy jël di ko jox dépage maanaam milliardaire concerné wu la yow yaa ko war a yor kon kooku moom yaa ko war a yor total léegi ba ca tegu itam mooy say waajur waaye say waajur dafa am sart mooy bu ñu amut waaw say waajur ci wàllu lislaam yor bi nga ko war a yor dafa tënku ci bu amut bu ñàkkee mais fekkee ñàkkul bu boobaa yor bi nekkatul loo xam ne warteef la ci lislaam ci nga yor ko di ko dépagel mais fekkee amul nag moom warteef la ci yow ci nga yor ko ba ca tegu mooy doom maanaam say doom itam bu boobaa war nga leen koo génneel waaye doom yu góor yi ba bañuy masoor bu ñu xesee masoor waratoo leen ak génneel waaye nag ci sart masoor nañ mais mën nañoo fàggu mais fekkee masoor nañ ba pare mais am nañu xëy na handicap boo xam ne tax na du ñu mën a uut bu boobaa masoor bi du tere bu boobaa da ngay continuer di leen ko joxeel mais fekkee nag masoor nañ ba pare te amuñu dara lu leen war a mën a teree dem uuti
benn handicap amul ci ñoom boobaa war nekkatul warteef ci yow doom yu góor yooyu nga joxeel lan ko bu dee doom yu jigéen yi nag bu boobaa da nga leen koy xel di joxeel ba bañuy am borom kër bu ñu amee borom kër itam booba seen borom kër di jaxasoo ak ñoom wala boog ñu mot a jaxasoo xam nga nit mën nees na koo takk te daanaka yooyu motagut ci moom waaw mais bu fekkee egg mot takk nañ ko ba pare te egg na ci âge boo xam ne war nañoo mën a jaxasoo ak moom doonte kon borom këram boobu jaxasoowul ak moom bu boobaa dootoo ko mën a génne dootoo ko génneel parce que boobaa dañuy l'islam day jàpp ne est-ce que moom du question moom borom kër gi day daw responsabilité bi mu war a am bi mu ko war a yore moo tax mu bañ a jaxasoo ak moom am déet mais fekkee egg na ci âge boobu rek boobaa yow dooto am na borom kër boobaa dootoo ko joxeel waaye fekkee amul borom kër itam te dépassé âge boobu mooy xaanisa mooy li ñuy tuddee ku lamb ku kooka itam boobaa yow borom kër gi yow mi waajuram itam da nga koy continuer di ko joxeel ak itam sa soxnaas waajur sa waajur soxnaam benn soxna bi muy am da nga ko war a génnewaale moom itam muurum koor bu fekkente ne bii sa waajur woowu daa ñàkk ak itam surgaam maanaam bindaanam bi nga xam ne maanaam dafa nekk ci moom di ko liggéeyal mu téye ko yëre ko ci kër gi kooka itam da nga koy génneel loolu bokkul ak binaan bi nga xam ne moom loolu moom bàjj lañ koy wax mooy ki nga xam ne moom day ñëw di liggéey di dem di wàcc seen kër kooku moom bàjj la kooku moom liggéey la rek koo xam ne moom day liggéey bu weer dee ñu fay ko kooku bokkul ak kii kooku loolu ne ko wér génne boppam wala ay waajuram génne ko yooyu moom beneen mbir la mu ngi noonu kon daal loolu nit ki moom asakay mburum koor moom noonu la ko nit ki war a jéem a génne li nga xam ne maanaam mooy njabootam boobaa nag waxoon nga léegi maanaam nit ki nekk ci diggante waaw nit ki nekk ci diggante maanaam mooy jigéen ji nga xam ne dafa ëmb kooku mbéymur mi kenn du ko génneel asaka waaw maanaam jigéen bi ngay génneel soxna si rek ngay génneel asaka bu fekkoon nekk dafa gane àdduna te fekk na jant bi sona ci weeru koor ci bés bi mujj ci weeru koor bu boobaa am na ci yenn borom xam-xam yi yu mel ni ibnu Xaasim ñooñu ak ibnu Haajib ñooñu moom dañoo gëm ne heure boobu moom bu fekkee nit ki gane na ci àdduna wala mu dugg ci lislaam wala nga teg ci soxna bu boobaa asaka day war ñooñu kon gone gu judd ci bis bi mujj ci weer wi waaw day dem ba bu jant bi soyee rek bu boobaa dañ koy génneel bu jébbaloo ci biir bu nit ki jébbaloo itam bu jant dañ koy génneel jaam bi itam bu ñu ko goreelee te fekk na am na itam bu boobaa dañ koy génneel nit ki bu demee ba jant bi soy itam mu dal di bu jant bi sax mu dal di faatu boobaa nit ñi nañ ko génneel asakay murum koor ci alalam loolu boo demee maanaam ku ñuy wax ibnu Xaasim ak ki ñuy wax ibnul Haajib ñooñu moom loolu la ñuy wax ñoom bu dee ab xare yu rek ak ibnul Arabi yi ñoom dañ ne bu ñu demee ba fajar bi fenk bu fajar bi fenkee ci bésub julli ji bu boobaa ku ci juddoo ci wala nga tag ci soxna kooka la asaka war ñoom xeeti borom xam-xam yooyu noonu lañ ko gisee ñoom ko defee yooyu mooy mais nit ki nga xam ne moom fekk eggagoo foofu moom parce que bu eggagul foofu rek mooy asaka waragul dëgg la bu ñu demee ba takkusaan jot nit ki am doom asaka dafa kiiwut mais bu fekkee nit ki amagul doom asaka waru ko dëgg la mais bu demee ba jant bi so nag bu boobaa nag ak bu fajar di jot boobaa nag asaka dal di war ndeysaan barakallah jërëjëf barakallahu Cheikh Assane Mbaye mbokk yi mu ngi noonu muy zakatul fitri di loo xam ne nii kenn ku ci nekk dafa am lool fardu ayni la ci yow am lool fardu kifaaya la loo xam ni ñëpp war na koo gën a ràññee am yoo xam ne ay waajibaat la am yoo xam ne ay mustahabaat la yoo xam ni kenn ku ci nekk da nga ko war a jéem a gëstu gën ko bàyyi xel sëñ Assane ci waxtaanu koor bi nga xam ne moom lay ànd ak yéen tey ji mbokk yi mu ci waxtaane tomb bi nga xam ne moo di zakatul fitri nga xam ni ci la ñu toll ci ay bés yu néew ñu àgg ci te moo di bu koor gi di mat ñu war a génne asakay muddum koor kenn ku ci ne am na nu la ko diine santé waaye it am na lool daanaka boo fa tolloo ci diggante sëñ Assane leeral na ko yàlla tegut kenn lu mu mënut waaye it warta mën a tax nga ni yàccit mën ko ba noppi bañ ko def di ko sàggane loolu it diine santaane wu ko boobaa du la wàcc dégg ngeen sëñ Assane leer na ko waaye sëñ Assane waxtu wujubi ixraajihi maanaam waxtu wi nga xam ni war na ci ñu génne ko waru koo weesu sopp nañ ko ci lool waxtu wi ban waxtu la waaw maanaam mooy rek waxtu wujubi ixraajiha moom mooy jamono ji nga xam ne génne ko dafa war mooy ñaari heure yooyu ñu la wax mooy bu jant bi soxee ci bés bi mujj ci weeru koor boobaa day war foofa la warteef bi tàmbalee waaw ci yenn fuqahaa yi bu ñenn ñi jàpp ne bu jant bi maanaam bu fajar fenkee ci bésub julli gi waaye nag loolu tekkiwul foofu dafa war mais sopp nañu waaw
ci fuqahaa maliki yi nga génne ko benn bés wala ñaari fan avant bés bi lu question ka loola day war bu boobaa nekkul lu war bu boobaa mais lu ñu sopp la bu boobaa avant bés bi nga génne ko 1 jour wala 2 jours avant bés bi bu dee asakay murum koor bu boobaa parce que bu dee asakay yeneen asakay alal moom loola moom mën nga ko jiital sax avant weer avant bés bi avant bés weer avant muy egsi waaye bu dee lii moom maanaam ñaari fan wala benn fan avant li nga xam ne maanaam mooy koor gi korite gi loolu sañ ko cee sopp waaye nekkul lu war waaye fi muy waree daal mooy bu jant bi soyee ak itam ci yenn borom xam-xam yi mooy bu ñu demee ba fajar fenk ci bésub julli gi foofu lay war waaye nag itam terewut nag nit mën na koo génne moom ci ñaari fan wala benn fan avant bés bi parce que loolu itam sax intérêt lu bari lay doon ci ñi nga xam ne dañ leen koy jox ngir ñu bu dee àll la xaalis ak yooyu ñu mën koo waajeek wala bu dee dugub ak yooyu buñ ko waree soppox ndeku wala bu dee parce que bi julli xay si dëhër yi suñ bi leeraloon na ko suñ waa leeraloon na ko maanaam li ëpp ci dunduk waa réew moom la ñuy dunde ci jamono yu la ñu génn te lii fi mu toll nii daanaka boo ñu seetee sunu réew mi moom li ëpp ci li ñuy dundee fi mu toll nii mën nga ne ceeb la waaw buñ ci jógee mën nga ne dugub kon yoo ko ci génne ci ceeb bi mooy gën waaye yoo ko ci génne boo ko génne dugub itam boobaa itam amul benn muskila d'accord ndax sëñ Assane hëdëf bi tey hëdëf maam objectif bi principal bi suñu xoolee ndax du fexe ba ki daan laaj yi bisu feet mu mën a feetu ni ñëpp ndax foofu tey sew-sew bi fi nekk jox ko xaalis ak jox ko li ëpp ci li ñuy dundee ci dëkk bi ñaari tey foofu boo doon laay biir maanaam lan lay doon ba nga xam ne tey ki nga xam ne moom lañ koy jox dana ko mën a jëriñoo dëggantaan. xam nga saa xam nga comme ni ñu koy waxee nii ñu koy tënk ci ñaari kilo ak ab liibar benn ko boo joxee 1000 francs dina kii wante loolu baax na am na ñu koy def mais xam nga diine sëñ Moussa maanaam du ñu continuer di maanaam soppeex ndi diine di ko soppeex ndi di ko defal yu kii yu bees ba tax ñu fàtte cosaan ya donte kon beneen déggiinu jamono mën naa ñëw yeneen déggiin ñu koy wax du tere ñuy jàngale cosaani diine yi maanaam ci fuqahaa maliki yi bokk na ci li leen gënal maanaam mooy dund gi bu mënee nekk ñu génne ko ci dund gi waaye dàquñu ba tey génne ko ci xayma bi comme ni nga wax nag ci déggiinu jamono xayma bi day mel ni moo ëpp intérêt ci li nga xam ne maanaam mooy ñi nga xam ne ñoom lañ koy jox waaye ñu bàyyi xel ne daal maanaam kiy joxe xayma bi na bàyyi xel ne du question que li muy def dafa tax mu dàq kiy joxe directement dund gi déedéet dàqut loolu dund gi moom amul lu ñu mën a def ba dund gi mën a dàqu waaye nag boo joxee xayma bi itam boobaa danañ ko nangu zakay murum koor la waaye nag itam terewul bàyyil kii joxe dund gi nga xam ne aziliyan noonu la daan demee dund gi lañ daan joxe ñu joxe dund gi te itam ñuy toujours itam dañuy continuer itam di jàngale ci silaayu lislaam yi parce que dégg gi lu mu bees bu ñu demee ba jàngaleetuñ ci silaayu lislaam rek bu boobaa lislaam dina réer parce que dañuy dem ba dégg gi dina soppeex ndi bo ci silaayu li ñu réer ko ci silaayu li bu demee ba réer rek bu boobaa diine day dal di jaxasoo dal di réer waaye laa kulli xaalin joxe xayma bi moom baax na waaye joxe dund gi itam baax na loo ci mën a def rek baax na joxe xayma bi baax na joxe dund gi baax na waaw mu ngi noonu d'accord jërëjëf loo ci gën a jekku daal def ko jërëjëf sëñ Assane parce que tey boo ko joxoon bari waa ne koo xam ne boo ko joxoon ceeb mën na koo lekk waaw bari waa na koo xam ne boo ko joxoon dugub mën na doon fonde mën na doon ruy mën na doon laax ak yu mel noonu bu ko neexee itam mën na koo soppax ndek itam jaay ko leneen du jafe waaye boo ko joxee itam xayma bi itam baax na sëñ Assane xam naa dinaa am beneen laaj balaa may jàll ci li nga xam ne nii mooy ngëneel yi ci nekk yu ni demee tey damay faral di dégg ñu naan nit ki bu wooree weeru koor ba toll ci war a génne asakay muddum koor te génn ko mu'allaqun bayna samaa'i wal ardi la ñuy def kooram nga mu waroon foofu it bëgg naa ñu am fi tuuti ak gindi waaw loolu tuyaaba bi la yonent bi wax na ko ab hadiis ñëw na ci boo xam ne loolu tuyaaba bi la maanaam dañuy aj parce que koor doomu jëf yu baax yi dañu leen di yëkkati lu suñu borom wax jëf yu baax dañu leen di yëkkati léegi nag kooku au lieu ñu yëkkati jëfam wala bu ñu ko yëkkatee ba nga xam ne dem na ba war a egg sax ñu téye ko ngir asakay murum koor ba muy génne asakay murum koor mooy kooku mooy ku sàggan mooy ki nga xam ne waroon na koo war a mën a génne te génnewu ko waaye doonte kon loola am na te génnewoo ko itam yëkkati ba ñu yëkkati sa jëf teg ko foofa itam te rewul moom faatu la rek faatu la xam nga bari waa nañu xam ne day jàpp ne maanaam bu jant bi xesee so rek bu boobaa mën a too koo génne ndax ni addis bi wax ne bu jant bi xesee so maanaam sarax nga joxe lu mën a doon mais jant bi xesee so te mënoo ko te mënoon nga ko te defoo ko bu boobaa taxut bu wàcc la boo ko xesee boo ko fekkee mënoo ko woon nag bu boobaa waxuma la sax nga joxeeti ko mais wàcc na la
waaye en tout cas daal moom lu mu ci mën a doon ñu aj sa jëf ci diggante asamaan ak suuf loolu la moom jul war na ko war a mën a bañal boppam parce que surtout nag mu mënoon ko bañ koo def ba ñuy aj ay jëfam te boobaa yàlla xam ndax dina ko ajji wala du ko ajji mais foofu tamit war nga taxaw Sëñ Assane ngir nit ñi gën a farlu bañ a sàggan ndax am na waxtu woowu buñ ko boros nga ko léegi buñ ko ci génnee sadaqatun mina sadaqaat lay doon ab sarax lay doon rek ci sarax yi waaye doonatul azaka foofu waxtu yooyu tamit mat naa taxaw leeral ko junj ko ba nit ñi mën a xam ni ni nga ko junjee léegi waxtu wii la ñu tàmm bu jant xasee soo ba ñuy àgg ci séentu weer wi ngir mën a kori war a naan ndox yooyu it lu mat a bàyyi xel la waaye Sëñ Assane nag dafa am ay loo xamante ni fadaa'il yi nekk ci li nga xam ne mooy zakatul fitri maanaam ngëneel yi nekk ci asakay muddum koor jërëjëf Sëriñ Moussa xam nga sadaqatu min sadaqaat sarax la ci sarax yi mooy ki nga xam ne dafa saggan génnewu ko boo bés bu passé bu jat bisu ci bés boobu boobaa sarax nga génne mais lu mu doon sarax terewul da nga koy génne parce que bu ñu leen sarax nga génne rek nga jàpp ne boobaa saraxu coobare la du ma ko comme sarax la ci sarax yi rek te man aw ma intention ngir sarax bu boobaa doo am dégg woogu kenn du dégg boobu da ngay jàpp ne sarax la ci sarax ji te tuyaaba ba mais nag moom farata la ci force la ci yow ci nga génne ko bu fekkee amaat nga ko waaw mu ngi noonu kon ba ci tegu mooy ngëneel yi ngëneel yi nag moom macha allah lu am solo la ndax xam nga cheikh bi l'islam moom bokk na ci ngëneel yi mooy intérêt bi mu am ci société bi parce que yonent bi def noonu maanaam loolu maanaam day gani yàlla yi maanaam mooy ñi nga xam ne woor nañ ba koor gi jeex wala miskin yeeg fuqara yeeg ñu mel noonu ñooñu jox gi ñu leen di jox ci asakay murum koor lu ganale ci bokk ci nganale gi yàlla di ganale nit ñi la loolu bokk na ci intérêt yi nga xam ne ak yi nga xam ne maanaam moo am solo moo bokk na ci solo bokk na ci itam ci la sëñ bi waxoon ndax yonent bi def ne hasinu amwaalakum bi sakkaat maanaam na ngeen ñoŋal seen alal ci asaka bu mu ci doon asaka yi kon asakay murum koor day ñoŋal alal naka noonu koor yi nga xam ne rëq-rëq yi nga xam ne amoon na mën nga koo am ci xeeti jëf yi na xeeti waxuñ la luy dog koor parce que luy dog koor moom da ngay wooraat mais ci yeneen xeet yoo xam ne maanaam asaka bi murum koor bi mën na koo laabalaat kon loolu ci la bokkaat na ci mooy aidu lil balaa'i bi duha yoon bi daana wax naan balaa yi war a wàcc ci yéen na ngeen koy waajale di ko défendre zaraxe mooy asaka kon asaka yi murum koor boobu maanaam mën naa am balaa boo xam ne waroon naa mën a wàcc ci at mi ci ay ñeneen wala ci yow wala ci suuf si wala ci leneen ci suuf si maanaam asakay muurum koor bi sunu boroom xool asakay muurum koor bi boo génne ko ba défendre ko bokkaat na ci itam ne na daawu mardaakum bi sadaqa na ngeen di sarax na ngeen di faj seen feebar yi ci saraxe kon asakay muurum koor mën na faj sa feebar te doo ko xam nga ñaankat yi macha allah suñu mbokk ñaankat yi parce que ñun sax ñëpp ay ñaankat lañ ndax ala kulli xaal waaw mu ngi noonu te da ngay génn fii ci mbedd mi rek dajeeg nit mu ne la talal loxo nga talal loxo mu talal loxo nga ñaanal ko wala mu ñaanal la yàlla def loola mu ne kii kon ñëpp ñaanal waaye léeg-léeg ñi nga xam ne dañ ciy féetale rek lu ci ëpp dañ la naan boo defee nangam saraxee nangam ak nangam amaana secret yi sarax ba rek moo faj loola dëgg la amaana secret yi sarax ba rek jëmmi sarax ba nga jël rek jox ko ka ko yeyoo kooka newoon ko njéej ba pare njéej gëm ko neen njéej rek yàlla defar ci sa affaire kon sarax bi ngay jël nag comme loola nag sakkamtumaa nag yow mi ko jël ci sa coobare yi bopp nag joxe ko muy lu am solo ci koo xam ne ku ko yeyoo la kon loolu moom maanaam bariwaa na tey feebar yoo xam ne tey sëñ Moussa waaw rajo du ko gis waaw analyse du ko gis waaw écho du ko gis dara mënu koo gis lu paase saraxe wala joxe wala jéggaluwaat yàlla képp mu fa parce que da ngay dem ñu defal la rajo ne gisuñ dara nga dellusiwaat sa yaram gën a tàng nga dem ñu defal la analyse gisuñ dara nga dellusiwaat di gën a yëg loola ñu jox la doom yu dul ak ay lu seen yooyu yëpp nga wal ba tekwaat dikkaat naan say doom ak yëpp affaire bi gën a egg moom te fekk na ndike maanaam affaire bi bàkkaar la feebar bi bàkkaar la tuub jële ci yàlla rek moo koy faj dëgg la wala feebar bi ak nay la
génne sa alal joxe ko rek moo koy faj. kon bokk na ci xeeti yi nga xam ne maanaam mooy xeeti ngëneel yi. ala kulli xaalin faw nit ki bàyyi xel ne maanaam bu asakay murum koor. maanaam def ko war di joxe. di ci góorgóorlu kémtulaay nga xam ne maanaam mooy kattanam sëñ Moussa. junj nga ko sànq sëñ Assane muy lu am solo yonent bi saa sam ne lu ma leen sant def leen ci seen kem kattan. daanaka moo taxit bu ñu fonkee sarax rek. rawatina asaka. xuz min amwalikum sadaqatan tutahhirukum wa tuzakkihim dana am solo lool ndax am bismillah sëñ Assane waaw. te yonent bi def ne sadaqatu sir tutfi u qadaba rabbi joxe bi nga koy joxe nii rek yàllu rek day fay merum yàlla sànja bi yàlla li mu mën a indi scandale li mu mën a indi ci àdduna nit mënu koo xam ci àdduna yàlla mën naa mer boobu téye taw bi yàlla mën naa mer ba yàq nawet bi yàlla mën naa mer ba maanaam lu bare bari mu def ko léegi nag saraxe bi ngay saraxe rek wala joxe bi ngay joxe rek sunu borom mën na cee xool ba tax mu meram moomu dal di seex kon loolu muy lu am solo itam ci yi bi naka noonu itam noonu na man ahabba an yabsuta lahu risqahu wa yanza fii ajalihi fal yazil rahimahu ne na képp koo xam ne bëgg nga yàlla wërsëgal la wala yàlla maanaam yokk saw fan yaatal sa wërsëg da ngay jokk ak bokk kon jokk ak bokk na ci kon sarax bi asakay murum koor bi jox bi nga koy joxaat delloo di ko joxaat sa mbokk loolu yonent bi ne na am na benn kii bu ñëw ci yonent bi ne ko ndax mën naa koo jox soxnaa si kii sax ibnu Mas'ud asakay murum koor bi mu def noonu Zeynabu mu ibnu Mas'ud ne man ndax mën naa koo jox da maa digal daal sarax ndax est-ce que mën naa koo jox sama borom kër mu ne ko waaw jox ko sa borom kër ak jox ko sa doom moo gën a yee ci nga jox ko keneen kon loolu lu jar maanaam nit ki moo mën da jël azaka di ko jox soxnaam waaye soxna mën naa jël azaka di ko jox borom këram parce que li tax mooy maanaam borom kër moo war a yor ki nga war a yor mënoo koo jox say waajur bu ñu demoon ba ñàkk mu amoo droit jox leen murum koor da nga leen war a yor waaw waaye amoo droit itam jox leen li nga xam ne maanaam mooy azaka yi yeneen azaka yi parce que da nga leen war a yor mais sa soxna itam kazalik maanaam amoo droit jox ko mais sa soxna moom mën na la koo jox parce que waru waa yor boo demee ba ñàkk bu amoo sa soxna am mën na laa jox azakay murum koor mën na laa jox itam azakay alal yeneen alal yi kon dëgg sëñ Moussa jërëjëf sëriñ Assane Mbaye mbokk yi mu ngi noonu fàttali leen mawduu bi mooy lu aju ci zakatul fitri atte yi xukm yi ci nekk waaye it li nga xam ne mooy njëg gi nu muy toll ci nan lañ koy xayma ak it ci luñ ko war a génne loolu sëñ Assane indi na ci ay leeral yu am solo rawatina fi nga xam ne nii mooy waxtu wi ñu ko war a génn nag da ngeen seen Assane junj na ko ak it ki ko war a génne kan la ko war a jox loolu yëpp dafa am noo xam ne noonu lañ ko santaane waaw ak itam ñu bàyyi xel ne azakay murum koor mënees naa jël asaka bi yëpp jox ko benn miskin mënees na koo séddale itam benn saa bu fekkoon benn saa la mën nga ko benn saa boobu ngay joxe ñaari kilo libre yooyu bu la neexee nga séddale ko miskin yu bari waaye bu fekkoon itam dangaa war a génne ba loo xam ne dina mot 50 mën nga koo jox benn miskin loolu itam boobaa itam nit ki bàyyee ko xel noonu maanaam bu fekkee fa nga nekk nag dafa sori boobaa te am nga alal te mën nga ko faa génne itam nga génne ko fa kon tey ñi tukki ci maanaam te seenu njaboot nekk Sénégal réew ya ñu nekk ñoom xëy na buñ ko fa génnee duñ ko gis kuñ ko mën a jox wala it danañ am ngànt lool pour génne ko fa ñooñu nu ñu war a mën nañ leen koo génneel fii bu fekkee mën nañ koo génne foofa ñu génne ko buñ ko bu fekkee am nañ leen ko jox bu fekkee mënuñ ko faa génne maanaam ñu batale ñu génneel leen ko fii loolu mooy gën bu ko defee ñu joxal leen ko fi boobaa loolu la benn lay doon jërëjëf sëñ Assane mu ngi noonu kon mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax te it gën koo fonk ndax dafa bokk ci li nga xam ni ay ibaadaat la yooyu suñu borom da koo gàll ci jullit bi mu war koo xam muy ay waajibaat yoo xam ni kenn ku ci ne war na cee gën a bàyyi xel ci farlu ni ñuy farloo ba dundal weer wi nañuy farlu noonu ba mottali lépp loo xam ne daa bootu ci weer wi ngir bañ a sàgganee lenn lool dana mën a gën a xajamal wala ñuy sàgganee loo xam ne lu mënoon a ñoŋal suñu jaamu yàlla la ñuy ñaan ñëpp yàlla defal ñu ci ak dégg ak topp sëñ Assane am na loo ci bëggoon a toftal mooy xam naa rek intiqaal bi mooy jël ko joxe ji ko ci ñeneen waaw loolu azaka yooyu bu fekkente ne bi amul benn ngant maanaam fi nga nekk amul ngant ci nga joxe ko fi nga xam ne du am nga ñoo ko fi jox am na ñu néew doole ñoo ko fi mën a jox ak yu mel noonu te di ay jullit parce que jullit
sart bi moom mooy faw nga jox ko ëpp jullit bu boobaa maanaam te ñooñu am na ñeneen itam am na yeneen i miskin bu boobaa dañuy bañ nga génne ko lu toll ni juróom-ñaar fukki kilomètres ak ñaar maanaam distance bu wàññi julli nga toxal ko lu ëpp loolu 70 kilomètres waaw parce que loolu mooy distance bu wàññi julli bu boobaa nga toxal ko ci lu ëpp loolu te fekk na ñii ay miskin lañ ñu néew doole ñii ay miskin ñu néew doole nga jël lépp joxe ko lu ëpp loolu bu boobaa moom dañ koy tere waaye bu fekkee matu ko boobaa itam du am problème bu fekkee matu distance boobu boobaa du am problème d'accord kon daal sopp nañ ci ñi la gën a jege waaw kay maanaam li ñu ci gën a bëgg mooy aqaari bi mooy ñi la gën a jege moom boobaa da nga ciy am ñaari tuyaaba mooy da nga ciy am tuyaabay asakay muurum koor am ci tuyaabay jëkku bokk waaw da nga ciy am tuyaabay muurum koor am ci tuyaabay jokku bokk même asaka yeneen i asaka itam nga jox ko ñi la gën a jege fekk na néew waxu ñi la gën a jege te néewuñ doole te néew ñi la gën a jege te néew doole ñooñu nga jox leen ko bu boobaa da nga ciy am asakay muurum koor am ci asakay tuyaaba bi loolu nag itam beneen intérêt am na ci mooy fekkee am nga alal ju joo xam ne mote na ko dëgg ngir société bi yëpp nga yaatal leen am alal ju ko mote jëlal asakay muurum koor bi bon jox ñeneen jël lu toll ni asakay muurum koor bi wala lu ko ëpp jox ñi la gën a jege ngir sa coobari bopp loolu laa la bëggoon laaj sax waaw mu ngi noonu am lu ko ëpp ndax bu boobaa lu ngi noonu bu fekkee am nga ko laa wax waaw bu fekkee am nga bu fekkee nag ci la yem képp nag boo ko joxee moom baax na boo leen ko joxee baax na bu ko defee da nga ci am asakay muurum koor am ci asakay jokku bokk waaye bu fekkente ne bii nag moom am nga lu ko ëpp nag la ca gënoon doon te kon boo ko defee itam nag boobaa itam baax na de mais la ca gënoon boobaa jël ko jox ko ñeneen ba dootuñ loru nga yëkkatiwaat ci sa alal jox ko say bokk ba dootuñ loru bu ko defee kenn du loru dëgg la waaw loolu day wa ma anfaqtum min shay'in falil walidayni wal aqrabin waaw kay muy noonu macha allah jërëjëf sëñ Assane ci leeral yu am solo yooyu kon sëñ Assane mel na ni ñi am alal ba noppi it bu ñu jàpp ni puukere la wala it bu ñu jàpp ni diw day ngisal wala nangam ku ko ci mën génne liñ la sant ba noppi ca na nga ko war a génnee ca na mu war a toll ci mudd ak ña nga ko war a génneel ndéem am nga ñoo koy génneel su noppee it nga coobarewu ci sa coobare ci sa ñaq bopp def loo xamante ni daanaka da nga koo coobarewoo loolu du wàññi dara waaye day dolli yool comme ni nga ko leeralee. waaw xam nga joxe moom. sirra na am na xalaan yi am na maanaam joxe ci ab yellu am na. kenn yëgu ko joxe itam maanaam nit xam ko am na waaye li ci am solo daal mooy sa xol bu mu ko yëg maanaam sa xol bu mu bëgg loola doonte ko nit gis na ko wala gisu ko sa xol bu mu bëgg loola loolu daal lu moo ci sart bi sa xol bu mu bëgg loola mais loolu parce que dañ ne azaka bi symbole la ci symbole yi diine yi kon bu ko nit gisee du amul ban muskila waaye bëgg na itam maanaam ki nga koy jox jaru sax nga naa ko asakay murum koor la jox ko rek am na ñoo xam ne sax ci fuqahaa yi dañoo egg ci ne maanaam def wuutal koo xam ne da nga ko koy joxaat mu joxaat ko keneen maanaam joxeel ma ko kooka jox ko keneen ba du ñu xam ne sax yow la maanaam day gën a sell bu fekkente ne bii loolu nag sa xol mën na cee am ay xam nga ñoo xam ne rek fan la lay xam du waaye joxe asakay murum yii ren de li ma joxe ci asakay murum koor joxe naa nanga ma lu ci yoonu ñooñu lu ci seen yoon parce que ñuy rang programme bi da laa war te ña nga doon jox am na ñu la ca dàqal liggéey am ñetti ñu la njëkk gane àdduna te amuñu lu toll ni nga am ba di ko joxe kon nag yow mi koy joxe dafa am loxoom ku ca dugg te mooy yàlla kon yàlla moom rek yëg ko ca bañ a yëg ci mbindeef yi dëgg la jërëjëf sëñ Assane mi ngi noonu kon nag liñ ci mën a déggee ci manaafi ak njariñ gannaaw boo xamante ni jëfee nañ ko ni ñu ko war a jëfee ngir moytu yëg ci sa bopp wala naw ci saw jëf wala it ngistal tàbbi ci lu mu ci mën di doon nag jëf ji war a dafa bokk ci amalan saalihan la war a doon te mooy jëf ju sell dañ koy jaare ca na nga xam ni noonu la gën a yelloo ndax lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu kenn doo xam ni da nga am la nga gën a bëgg ndere dangaa joxe ca la nga gën a bëgg kon nag ñi nga xamante ni sëñ Assane joxe na ko ci sarax ak asaar yi muy def te mooy jeexit yi mu mën a def ci doomu aadama bi loolu nag lu mat a bàyyi xel la te mat a fonk lool waaye sëñ Assane dana ñëw ci suñu ñaareelu mawdu boo xam ni day jëm ba tey ci loo xam ne dafa jëm ci tëjteel koor gi te mooy aidul fitri maa maana aidul fitr. jërëjëf sëñ Moussa xam nga sëñ Moussa dafa am nu xoromu bi ñu génnee nag ay gone dafa am ñu xoromu ñu daan gis ñu bari di génnee asaka maanaam mooy da ngay natt bool bi rek wala këll bi nga natt ci lu tolloog 10 kilo wala juróomi kilo waa kër gi ku ñëw bu dee as ngeq sax
bu ñëwee day natt ñaari loxoom sottiwaat ci biir nattaat ñaari loxoom sottiwaat ci biir nga xam ne moom maanaam loolu ci biir pepp moomu ngay natt ci biir pepp moomu ñu natt moomu ci ba ngay nattaat au lieu ñu calcule ne bopp bu nekk ngeq si ak ki am téeméeri at ñoo bokk lañ leen di joxeel ku ci nekk ñaari kilo ak liibar wala bu dee ñeen yi nga xam def ñaari kilo noonu am ñoo xam ne noonu lañ koy def ala kulli xaali ñaari kilo ak liibar ku ci nekk gone gi ak mag mee ci yem gone gi ak mag mee ci yem ñu bàyyi xel ni itam ne asakay bés bu nees na koo jox itam koo xam ne doonte kon gone la te ñàkk na rek mu nees na koo jox aajowut mu doon mu kàllaf waaye ke gën ca kañ koy jox itam na doon koo xam ne maanaam ab ku ñàkk la sil fuqara parce que aaya ba moom sil fuqara la njëkk a wax mooy ku ñàkk yàlla fi mu tàmbalee dafa am solo te ku ñàkk moom balaa ngaa egg ci ñeneen ña moom boo mooy ku ñàkk moom foo gëstu boo point mën nga ko faa gis ñu ci ëpp woogu kon fuqara yi daal fuqara yi ñoo gën a doon li nga xam ne moom waaw asakay murum koor ak yu mel noonu du question que ak yeneen asakay alal yi sax du question que da nga koy jàng-jàng yot ko sab sëriñ de bu fekkee sëñ ba daa ñàkk wala daa bokk ca ñooña baax na waaye bu fekkee sëñ ba bokkul ca ñooña te xam nga ñi nga ko war a jox ko ñi nga ko war a jox sëñ ba seet ñoom itam buy génne mu jox ko ña nga ko war a jox nga làmb sa poos jox sëñ ba addiya parce que ëppeef na koy jox ku ko yeyoowut ak ku mun a doon dëgg la kon loolu jar bàyyi xel la kon bu ko defee sakkaatul maanaam li ñu tuddee xeedul fitre ba tey loola sunna la waaye mu akkada la lu ñuy wax mu akkada la waajib la ba léegi sunna mu akkada ci lislaam mooy loo xam ne ba ko yonent bi ba ñu gisee yonent bi di ko def ba biñ noppee gis yonent bi bàyyiwu ko ba ñu gisee yonent bi di ko def ba biñ noppee gis yonent bi gis yëguñ fu ko yonent bi bàyyee loolu mooy sunna mu akkada kon xaw tuut mu tolloog farata waaw tuut mu tolloog farata waajib la warteef la ko defee foofu maanaam julli googu sunna mu akkada la sunna mu ak feet bi sunna mu akkada la boo xam ne lu jar a bàyyi xel la baax bu liñ ci war a njëkk a bàyyi xel nag laata feet bi maanaam mooy waajtaayu feet bi sëñ Masamba afwan sëñ Moussa waaw jamono ji ñu toll nii waaw ñu ngi waajal korité waaw mais am na ñoo xam ne fi la seeni jikko commencé tey di yàqu ndax war bu ñu nar a war tailleur yi am na tailleur yoo xam ne fi la seeni jikko di commencé di yàqu ndax war bu ñu nar a war client yi ndax dañ leen di jox ñuy encaissé loo xam ne duñ ko mën a ñaw waaw ba heure julli ba jot laata fajar di jot ñu ne fes dem ñibbi tëj seen atelier ñu ñëw fa taxaw di jooy xale yi di jooy loolu ñaaw na au lieu bés bi rafetal suñu jikko mais ñu yàq suñu jikko ci bés bi parce que bés bi yàqu ko nu ñoo yàq suñu jikko ci bés bi mais kon weer bi buy jeex sax daa waroon bàyyi jeexit dafa war a bàyyi waaw góor mu ngi noonu ngir ñu ragal yàlla mais weer bi buy jeex nga dem ba nga xam ne da nga koo war a fermé parce que xitaamuhu misk la war a doon au lieu nga def loolu waaye nga fexe nga ci diggante boobu sax loo ci amoon ci ay jikko yu baax maanaam bëgg alal ak bëgge tax na nga yàq ci say jikko war ci ay doomi aadama ak war ni mu garaawee te alxuraan def ni engagement yi na ngeen koy motale wa awfu bil uqud na ngeen di motale engagement yi ngeen jël kon téer bi engagement bi mu jël ci ay ñaw na seet ndax est-ce que mën na ko fee jox diggante bi loolu la mais li mu waxante ak client bi na bàyyi xel itam ne moom kat ba mu bàyyi ba heure ba jot mu dem sol yére yeneen bàyyi ko fa moom nan lay def xam nga dajalee sa comptoir bi yëpp fees del ak ay yére te kenn jël siwu ko ku ci nekk dem far dem sa njaboot yow tailleur bi li nga ci def ci ay fourniture yëpp ci biir ñaw bi léegi nan ngay def ak sa njaboot bi nga xam ne dañu war a korité ñoom itam loolu warante la boobaa kon foofu la nit ki parce que te ñu bàyyi xel ne loolu ñuy def noonu lu ñu sopp rek la yére yu bees yi moom baax na de mais lu ñu sopp rek la eggul ci sunna waxuma laa egg ci faratax mais lu ñu sopp la kon lu ñu sopp nag bu taxee nga yàq ci sa jikko wala nga def ci lu xaram mais musiba day mun a day am bu ko defee loolu nit ki góorgóorlu bàyyi xelam ci lu mel noonu kon yooyu yëpp yu am solo la ci bés bi bu ñu eggee ca bés ba nag bokk na ca mooy laata bés bi dundal guddi gi laylatul xiid sëñ Moussa waaw Iblis dañ koy tënk bu weeru koor teroo waaw tijji bunti àjjana yi tijji bunti safara yi yàlla di jéggale di goreel
di yërmande bi di wàcc comme va vient di dem di dikk aka baax yàlla aka baax sunu borom aka baax tabaraka wa taala mais gis nga Iblis def ni moom lu mu ñàkkoon ci 29 jours yi benn bésub korité bi la koy dabaatal allahu akbar waaw moom day engagement bu la jël ne lu mu ñàkkoon ci 29 jours bi du problème pour moom mais génn guddi gi dina ko dabaatal moo tax fi mu toll nii boo dégloo rajo yi am na concert yi ñuy joxe ay date ci korité bi bu jotee yenn ci barab yeeg yenn barab yi dañuy def nangam barab yi parce que bés bi Iblis comme war nañ koo tinki rek moom bu tinkee fa mu def liggéeyam te liggéeyam ba da koo waatoon nag la uxawwiyannahum yépp dinaa leen gàllankoor waaye nag xanaa ñu dëgër këng rek ñu dëgër këng leen wonulul dara mais ku dëgërul ku ne Iblis ànd ak ay gaayam ñëw fekk nga ne ci lu baax mu génn la ci lu baax li wala ne ci ay caaxaanam duggal na ci biir caaxaan yi te dootoo ci mën a génn mukk kooku liggéeyu Iblis la moo tax dundal bés guddi gi lu am solo la yonent bi ne na ku ko dundal ku nekk bu xol yépp doon faatu sa xol du faatu allahu akbar maanaam guddeeg korité wala guddeeg tabaski boo ko dundalee ci lu baax ci ay nawaafil yooyu def moo xam sa yoo mën a def ci xeeti say naafila ci xeeti jàng alxuraan ci xeeti say awraan ci xeeti toog même xataa ba toog rek jàkkaarloog penku rek di xalaat yàlla ci nawaafila yi la bokk ci bis bu feet ci guddi gi ci buñ nee suba la korité waaw ci guddi googu loo ci mën a def ci yu mel noonu rek loolu am solo goo xam ne maanaam nit ki war na koy waajal moo gën mu ne ci ay caaxaan ne ci yoo xam ne ay préparation ay caaxaan yoo xam ne maanaam dara dekk dul jar parce que heure boobu la nit ñi di def jën xamul monter ay we monter ay xef jigéen ñu bëri monter ay we monter ay xef def yoo xam ne yow bés bi sax doo julli moom far moom waaw ñu bëri sax duñ tal wax bés bi jeex takk doo julli mais comprendre mënumaa comprendre jaamu yàlla weer ak koor ni méttee benn bés ñëw maanaam nga bëgg nga wane ne yàlla li nga doon def lépp dara laa ci gëmut maanaam damaa amuloon pexe rek mais li ma gëm moom mooy lii mooy xef yi ma monté ak poudre yi ma poudre ak xeet yi nga xam ne def naa ko samay loxo daal ngir ma ñëw di jàpp ak defaaki yëf daal ak sanguwaat defaaki yëf daal ngir mu deñ daal moom loolu moom maanaam dara dama ko jëralut maanaam gëm yàlla jëral ma ko loolu ëpp fi na koo def kon nit ki war nay waajal boppam ba lépp loo xam ne war na laa mën a gàllankoor jaamu yàlla nga bañ koo def loo ciy def nag ci xeet yi nga xam ne maanaam dangaa fuddandoog yu mel da ngay def xeet yu mel noonu bu la naree gàllankoor jaamu yàlla rek bu boobaa bàyyi ko bu ko defee itam loolu faw nit ki bàyyi ci xelam ci li nga xam ne maanaam mooy bés bi bu ko defee nag boo xëyee li ñu ci gën a bëgg maanaam mooy sëñ Moussa mooy nga sangu faratax waslul janaaba waaw mu ngi noonu balaa ngaa dem ca julli ji nga sangu janaaba lu ñuy sangu janaaba rek nga sangu ni janaaba la ca tegu itam mooy nga lekk pour wane ni wóor yonent bi bésub korité da daan lekk balaa moo julli ji bésub tabaski day julli ba ñëw doog a lekk bu xëyee bésub tabaski day julli ji ba ñëw doog a lekk dara ci res bi la daan lekk ci ëpp bu fekkee bésub korité la maanaam day lekk ba pare doog a julli ji loolu sopp nañ ko ci li nga xam ne maanaam mooy julli ji bëgg nañu itam booy dem maanaam boo xëyee ngay kabar comme allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd loolu nga koy wax ba ngay dem ci jullikaay ba bu dee yow léegi nag imaam bi nag moom maanaam sopp nañ ci moom mu toog ba nga xam ne mbooloo mi egsi nañ nga xam ne bu egsee mu baasartan rek day continuer maanaam def ab liggéeyam bu ko defee loolu itam loolu la ñu bëgg waaye boobaa maanaam bu dee bésub tabaski dañoo bëgg ñu teel a julli ngir mën a lewetal jur gi bu dee bésub korité nag dañoo bëgg ñu xaw a yéexe julli gi ngir mën a génne asakay buurum koor yi ngir may nit ñi occasion xam nga ne léegi dégg ñu ne ñu may la occasion ngir nangam mais ngir ñu may nit ñi occasion ñu mën a génne asakay mburum koor yi maanaam dañoo war di yéex a xaw a julli ci korité bu dee tabaski nag ngir ñu occasionné wu ci teel a lawetal jur yi ndax añ bi teel a pare bu boobaa dañuy teel a maanaam julli ndax bu ko defee ñu def loolu diggante boobu dëgg la jërëjëf sëñ Assane dañuy faral dégg ñu naan sopp nañ ci bu ñuy dem mbedd mi boo fa jaaree booy wàññeeku nga jaar meneen mbedd loolu it ndax mën nañ cee am tuuti ak gindi waaw loolu yoon bi noonu la ko daan defee maanaam yoon bi da daan def maanaam wutale yoon yi man nga xam ne yoon bu jaaree ci bii yoon buy dellusiwaat bu jaar ci beneen yoon loolu itam maanaam secret bi l'islam la parce que booba xam nga l'islam ay symbole la yu am solo daal bu ko defee nit ñi dañ naan xoolal jullit yi ni ñu toll léegi de moom bari boo xam ne te loolu itam Jaabir bun Abdullahi moo wax def ne yonent bi nekkoon na koo xam ne
iza kaana yowmul xiid xaalafa tariq te loolu imam Buxaari moo ko nettali ne na bu fekkoonte ne bésu iid la muy tabaski wala korite buy julli ji daan wutale yoon yi maanaam bu jaaree ci bii yoon buy dem bu dikkee jaaraat ci beneen yoon benn affaire am na foofu mooy d'accord nit ñi mun nañoo tollu fale yi bu doon jamono ji yëfar ya ñu naan jut yi de ku leen engagé xoolal ñee fekk ne ñenn ñi rek lañ mais itam beneen affaire am na fi mooy loo romb lu nekk rek ci lu baax li ngay def rek wala loolu lu nekk rek mën na la koo seeral yow mal xiyaam bu ko defee loolu maanaam dina tax maanaam ñu def en tout cas daal yore bi daana ko def te Jabir ibnu Abdullahi moo ko wax te imam Buxaari nettali na ko jërëjëf sëñ Assane xam naa ñi ñuy wax daanaka lu toll ci ñetti simili rek moo ñu desee ci jataay bi nga xam ne mooy waxtaanu koor tey mbokk yi ngeen ci doon ànd ak Serigne Assane Mbaye ñu ci doon séq ak moom jataay doon waxtaanee tomb yi nga xam ne dafa soxal zakatul fitri te mooy asakay muddum koor waaye it ak li nga xam ne mooy iidul fitri di feetu kori gi lenn lu ci nekk dafa am ay waajibaat yooyu da cee war jullit bi nan la ko ci waree it da koo war a xam ba noppi soog koo mën a jëf ngir bañ koo jëf ci làmbatu wala jëf ko ci ñàkk a xam wala jëf ko ci réere loolu yëpp daa matam moytu sëñ Assane xam naa foofu bëgg naa nga defaale benn daawa bu ndaw boo xam ne ñoom la ñuy tëjee ci ñi woor ba kori gi jot ñu dem jeexalee seen kori ci barab yi nga xam ni guddi ga yëpp dañuy nekk ci lu naqari seen borom loolu yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim daanaka danger bi ci nekk waaw loolu day wax dëgg yàlla nit ki buy amee ak ngëm yàlla bokk ci woote yàlla bi mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi nga xam ne giliti gëm yàllaa ngi takk ci seen biir xol yi kutiba alaykumu siyaam faratal naa ci yéen koor nit ki bu amee yàlla ku toll ni yàlla wooyee ko ku gëm jàmm bi bu amee ku toll ni yàlla wooye ko ku gëm ba mu bokk ca ñooña war na bàyyi xel ne bu bés bi jot bu heure bi jotee waru koo tëjee ay caaxaan li tax ma laaj la ko sëñ Assane baal ma ci dog gi mooy war ramadaanu ila ramadaanu mukaffiratun lima baynahunna izajtunibatil kabair yi de waaw xam nga nit ki moom ramadaan comme moo ajjuma bu ajjuma la loolu dafay maanaam tax kafaara say bàkkaar waaye nag ci kaw sart ci kaw bu fekkente ni bii nit ki watandeku na bàkkaar yi nga xam ne mooy kabaa'ir yi yooyu jar a bàyyi xel en tout cas daal nit ñi li ñu fiy wax foofu daal mooy nit ki mu gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne koor gi itam du question rek mooy jàmm yàlla gi beneen parce que weer boo gis rek am na lu muy symboliser ci l'islam parce que boo jógee ci weeru koor yi yaa ngi dugg ci zawal yowmal hajjul akbar te zawal moom mooy weeru aj màkk kon bu ko defee woowu itam beneen weer la ci weer yi kon weer wu nekk rek simpleul waxuma la weer wu ne simple mais benn bés bu nekk rek simple parce que bés bu nekk day seedal nit yowmal xiyaam parce que benn bés sëñ Moussa benn bés del si wut ci àdduna nit ku nekk dafa am nombre bés yooyu dund bés boo dundee benn bés bu nekk booba dem na boo dundee benn bi booba dem na boo dundee weer booba dem na ba muy jeex bu ko defee boo defee nekk naan bés bi del si na fekk na bés yaa ngi dem te yégoo ko dëgg la wa tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas mi ngi doon jërëjëf sëñ Assane xam naa li ñu cëlale woon ci waxtu tey daanaka mat na la ci tegu xam naa juróom-ñaari kabar la waaw bu dee rakka bu njëkk bi rakka bu mujj bi juróomi kabar la ak kabar bu jógaale bi rakka bu njëkk bi nag juróom-ñaari kabar la ak kabaru armal bi kabar yooyu itam sunna mu akkada la ñu bàyyi ci xel fekkoon yow doo nga doon julli boo ci bàyyi rek da nga koy sujjóotal xabla salaam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax faw ñu góorgóorlu baax a baax fekkee kabar yooyu imaam yi itam bu ko defee ñu daal di julli moo xam saar yi moo xam ay sabis rabbikal a'laa yu mel noonu buñ paree ni waar nit ñi waar goo xam ne maanaam ngir di doomu aadama yi jëriñu ak société bi jëm ci kanam mais duñ ko jublu rek ngir gaarwaale déedéet ngir gis ne lii moom rëq-rëq la ci société bi parce que ku gis ne lii rëq-rëq la wala erreur la ci société bi sañ ko danger lu leer la nit kaa ngi def lu leer lu wér loo xam ne day yàq société bi day yàq askan wi day gaañ nit ñi day lor nit ñi bu boobaa défense maanaam dénoncé bi nga koy dénoncé loolu du lu ñuy tuddee jëw du lu ñuy tuddee dugg ci lu sa yoon nekkul waaye loo xam ne lu war la ci l'islam parce que bu ñu ko bàyyee lu mel noonu boobaa l'islam ñuy yàq di continuer di yàq rek ñu ne nañ ca maana kenn du ko wax kay waaye nag moom nañ ko def rek te yàlla tax ak nit ñi jubbante ko jërëjëf barakallah di ziyaara bu baax rek di la ziyaar bu baax a baax di la ñaanal tawfiq bu baax macha allah fi naa de barakallah di naan kone gu loxoom set
mënees na bokk ak moom aw ñam macha allah daa mel ni yow xam naa ne yaa ngi ca technique ba waaye yaa ngi ca religieux ba macha allah loolu itam barakaal la ko may rek sa positif ak sa jom ak sa góorgóorlu sa bëgg diine ak sa bëgg xam-xam barakallaa foo nekk wax dëgg yàlla di ko jëmmal di wax itam doomu aadama yi lu leen di jëriñ toujours wax dëgg yàlla parce que yaa ngi ci kii yu wuute yoo xam ne dëgg nit yaa ngi lay suivre yaa ngi jëriñ askan wi kon ñoo ngi lay ñaanal baax a baax a baax waaye itam la loolu laa xarwa li arab yi daan wax naan laa xarwa ku xam bàyyi sàmba ngir ma seer moom nga xam ne barakallaa bu doomam bu ñëwee di def lu baax rek boobaa moom wax dëgg yàlla laa xarwa waaye yàlla doolu tawfiix di ziare suñu Aline Thioune di ziare baax suñu mbokk yëpp suñu mbokk yi Bambey yëpp di wax itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan yëpp rek waa Kounoune yëpp ñoo ngi leen di ziare idaara boobu majmuu boobu wax dëgg yàlla ñoo ngi leen di ziare baax ñoom suñu daam Gueye di ziare baax mbokki taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw kon joko njal fogwe ya sa roga fi ana in korite fa jam kon sëñ Moussa ya sa roga fi ana in korite fa jam mo jaf lakas wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mu ngi noonu muy Serigne Assane Mbaye doon ñu indil tomb zakatul fitri ak iidul fitri di asakay mbuddum koor ak li nga xam ne mooy feetu korite gi lenn lu ci nekk naka la ko ab jullit war a mën a taxawee joxe ko ca nañ ko ko sante ñu koy sant bu baax ci saraay ak leeral yi jataay yu ñuy gën a dëgmal ci gën a jege li nga xam ne mooy bisub koor gi mboolem desk bi dana ñëw ci gën koo leeral ba mbokki jullit yi gën cee mën a jariñ ñi ngi sant soxna Adja Thioune mi féete woon ci régie bi Serigne Pape Ousmane Diop waaye Serigne Sadikh Diallo ci cadrage bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbokk yi desk religieux bu Lamp Fall mu ngi leen di jox ëllëg incha allah beneen jataay boobu dana ngeen ko àndaat ak jataay bi nga xam ne mooy waxtaanu koor jërë ngeen jëf يا خير ضيف الأتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداء